من كل وصف حميد. ci ndigalu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour Serigne Maodo Ndaw sa Thiakala fa Serigne Daouda Camara sa Sandiara Serigne Mohamed Gueye xalif de feu oustaz Ibrahima Gueye imam ratib de la mosquée de Diamaguène Sibassor ñoo leen di woo ci le grand gàmmu bi ñuy amal at mu jot ren di 26e édition jàpp nañu ko juróom-ñaari fan ci weeru février 2026 di le 7 février ca Sibassor. Ce sera sous le parrainage de monsieur Tamsir Gueye maire de la commune de Diya. Serigne Baba Diallo grand mukhaddam de Kabatoki ñu ne bés bi dinañ si rendre hommage boroom xam-xam di Serigne Samba Diallo bu Saña Bambara radiyallahu taala anhu guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam le 7 février 2026 ca Sibassor ñu ne programme bi dinañ ko tàmbali 8h ak njàngum alquran ziyaara 17h ginnaaw bu ñu jullee ba noppi lan balaanu wazifa di ci woo bépp xadara bépp association religieuse wala daayira 18h30 jàpp 20h la grande cérémonie officielle bu 23h30 jotee nag ñu daal di daje ca tente ba El Hadji Babacar Kassé ak groupe am daal di leen taggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Mohamed Gueye daal di fësal discours bi joxe message bi jaajuwaat xol yi ñu daal di ñaanalante ñu ngi woo Serigne Modou Fall imam ratib bu Sibassor monsieur le maire de la commune de Sibassor professeur Ousseynou Diop Cheikh Abdou Khadri Diallo ak mboolem waa Saña Bambara Cheikh Ibrahima Diallo xalifa bu Cheikh Samba Diallo Serigne Moussa Ndiaye Ngane ak mboolem waa Ngane Serigne Samba Ndiaye Ngocci ak mboolem waa Ngocci imam Salim Ndaw Kër Jogay ak mboolem waa Jogay waa Gamu imam Oustaz Ndiaye ak mboolem waa Gandiaye Serigne Omar Gueye Kabatoki ak mboolem waa Kabatoki imam Samba Ba imam Ratib Lindiane ak mboolem waa Lindiane Serigne Modou Ndiaye Diomxel ak waa Diomxel yëpp bàyyiwuñu kenn waa Bouchra région de Kaolack la 26e édition Gamou Sibassor le 7 février 2026 na fa ñëpp daje incha allah.